gisee ma woote dama sañoon kër gu nekk laay dugg ni la merci du ma sañoon nit bu nekk laay jël ni ko jërëjëf ndax feebar ñu seet si la dafa baax dafa neex ci xol waaye ñu jàpp la ci nit boo xamante ne dangaa jóg di dox say soxla dama bëgg ngeen xam ne man am naa droit dox sama soxla ndax li nga xamante ne mooy droit d'aller et de venir waxuma constitution wu Macky Sall moo ko maye ndax amul constitution bi Sénégal a ko moom mais yàlla mu sàkk nit ñi amal leen ñaari tànk moo ko maye man du ma ragal de man Mame Diarra Fam mii ku ma xam dëggantaan boo doxee ba ñëw fii ci koñ bi sax yow journaliste yi booy dellu di nga ni maire bi xam naa ni du ragal parce que fi mu dëkk ragal du fa dëkk. dama ne man fii laa dëkk axlu fii mooy axlu fii mooy ginnaaw raay fii ma dëkk man Mame Diarra Fam di ko tiitaroo di ko sagoo man fii barke Cheikhul Khadim ragal du te ba mu weesoo ginnaaw raay man dama xamul kan laay doonu di tiit wala kan laay doonu di ragal kuy sa maam Déthié Fall Ndiaye Amari Ngoone Sobel doomu baay première damel di Kayoor man lu may ragal Fam man lan laay ragal kuy sa maam Lat Joor Asta Nguunuun saa xewar faat ma man lan laay ragal man ragaluma procureur ragaluma juge bay taxaw naan damay miim wala damay def lu ma waxul sit bu mu neex nga dévierger samay mots ak samay paroles parce que c'est dans ça qu'ils trouvent leur buzz mais dañu fàtte ne dafa am ñoo xamante ne yàllaa leen mooñaalee buzz lii yàlla dogal tey day maa ngi leen di nuyu di leen gërëm waaye ma wootee ñëpp a ñëw pourtant bu ma woowoon journal yi ma woo bari wu ñu de waaye ñëpp a teew yàlla ñu boole ci dëkk bi dañ cee bokk te nu dañuy représenter ginnaaw raay loolu la yàlla def te suñu façon ak suñu méthode la ñuy représenter ginnaaw raay ba bokk ci axlu bi Sénégal comme tout le monde dama ne Macky Sall ne connaît pas te xamul kan la amal affaire dama ne Macky Sall xamul ne man dama doon sax noppilu parce que lu may bañ rek mooy ñu ne ndaw si dafa bëri ay mais Macky Sall dafa mel ne yeewaale na far gaynde buy nelaw man loo ma jàppe man defuma la waxuma la damay dox sama soxla laa wax te man surtout Ablaye Wade laa man doomu Ablaye Wade laa dama ne boo leen gisee benn PDS bu ragal nee leen ko xuux man ragaluma man je prends mon courage à deux mains saa yu ma waree wax dara nu ma ko sentiree noonu laa koy waxee intéressé wu ma anglais bi dugg ci français bi dugg ci italien bi dugg ci loolu moom amee non importe man li ma intéressé mooy mon message passe et à chaque fois que j'élève la voix le message passe par force ñoom bu ñu mënee am ku mel ne Mame Diarra Fam nañ ko wuti Macky Sall na ma bàyyi topp nañ ma ba ca ginnaaw marché Sandaga waaw wax ji du mën a sori ndaxte lu ma bëgg ngeen xam ko mooy man defuma ko dara xëccoo nañ ma lijjanti nañ ma ñaan nañ ma yalwaan nañ ma baalu nañ ma wax nañ lu nekk pour décrocher ma man xanaa sax bu ma doon dem wala may dem fenn damay dem ci des gagnants mais des perdants comme eux nit ñu amul valeur nit ñu amul culture générale nit ñoo xamante ne ndaw ràbbe nag gintee rek lañ nekk ci àdduna bi ñu teg la assemblée nationale ngay nelaw say morom di lijjanti nga jàpp ne Mame Diarra Fam mii moom dana la fekk si bu fekkee Macky Sall loolu moo ko naqari il n'a qu'à déchanter
2024 je ferai partie des grandes dames qui vont lui infliger une correction dans ce pays. Macky Sall nag xamul kaso ndeysaan xamul kaso de Macky Sall xamul kaso su xamoon kaso am na yoo xamante ni du ko teg ay doomu aadama waaye loolu yëpp dañ ciy remercier suñu papa Abdoulaye Wade ci yërmandeem ci mbaaxam ci goreem ndaxte amoon na argument valable pour ñamal ko 24 heures rebis Abdoulaye Wade da ko wax de man waxuma ko dina ngi seetaan vidéo je répète textuellement ce que Abdoulaye Wade dit mayuma ko 8 millions yi de Taïwan yi 8 milliards de Taïwan yi da koo sàcc je répète textuellement li Abdoulaye Wade wax kon Abdoulaye Wade su jàppul Macky Sall ñamal ko 24 heures kaso dafa dégg ndigalu sëriñ yi dégg waxtaanu mag yi dégg waxtaanu kilifa yi kon Macky Sall waroon na xalaat ni kaso neexul ci kenn waaye nga jàpp benn nit muy dox soxlaam man maa jóg fii dem doxi sama soxla ànd ak sama doom yi ñëw vacances élection yi jeex na nee nañ kii bi dox marche bi dox mais marche bi dox dafi tax man ma toog sama soxla ma toog ci kër gi jóg di dem kër Barthélémy Dias ñëw naa ni premier peloton bi sama carte ngi nii mun naa leen ko won mun ngeen ma may ma jàll damay dem ci kër gi ñooñu ni ma ah honorable yow de suñu yaay nga wax dëgg yàlla parce que tamit bañ ma lu la neex Macky Sall defal mais gis nga doom bu yàlla teral boo ko dee teddat li ci doroxte rek ngay dégg gendarme yooyu yaay waaw yaay yow yaay suñu yaay jàllal ma jàll naa beneen gendarme boo xam ne xëy na day wut garaat waaw c'est l'adjudant major qui dirigeait les opérations xam naa day wut garaat ku ko yokkal waaye barke Cheikh Abdoulaye Wade dootoo yokk maa la ko dig dootoo yokk mu ne waaw jàpp leen ko ñu jàpp ma daal ne ma mënoo taxaw fii fu ñu commencé dafa am ay lacrymogène champ bi dafa lii champ bi amul dara ñu jàpp ma dugal mu ba ma dugg ci biir fourgon bi lii mooy histoire ma woo ko ni ko waa yow danga maa arrêté mu daal ni ma non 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 du man wiccax bopp bi daal di may woon ginnaaw daal ni ma vous vous croyez maître de cette république ça c'est une honte un homme de tenue hein à l'exception de tous les hommes de tenue yi ma xam nag respectueux respecté surtout la gendarmerie est un corps d'élite la gendarmerie ñëpp a leen respecté mais un gendarme di commenter une arrestation naan ma vous vous croyez maître de cette république da ngeen yaakaar ni dëkk bi yéen a ko moom loolu mooy wane ni parfois dans ce corps am na ñoo xamante ne état lañ fi nekkal bu leen ko bañ parfois bu ko Ousmane Sonko dee wax wala beneen parti di ko wax ñu naan woy la gendarmerie c'est la nôtre la police nangam nangam mais parfois ñoom it dañuy jeng parce que lii ma lay wax bind nañ ko ci PV te ca gendarmerie section recherche laa ko waxee ki doon bind PV mu wax ma ne ko bind ko ci bu ko effacé mu ni noo xëy na du adjudant bi ma ni ko man gendarmerie Thiaroye laa yaroo boo ma waxoon gratu police mën naa koo bañ a xam mais boo ma waxee gratu militaire ak gratu gendarmerie su ma la nee adjudant major la bul ko weddi c'est lui qui dirige les opérations moo ma ko wax bind ko ci mu bind ko ci PV bi beneen bi may ñaawlu mooy man tey jii pour magnifier que j'ai été enlevé torturé séquestré tey dama xëy pour tëj session parlementaire bi ma nekk kon man député laa boo xamante ne maa ngi ba tey session parlementaire bi may wàcc fekk naa fi Buur fekk fii waa Dakar Buzz bi may wàcc jóge assemblée fi laa leen fekk te tey journaliste yu bari ñëwoon assemblée gis nañ ma dans la salle yéen a gën a xam ne benn ki nga xamante ne moom mooy député bu nekk en session kenn amul droit arrêté ko
et je le crie haut et fort, le député Déthié Fall, sa condamnation n'est pas valable. Il est en pleine session. C'est que dañu am benn assemblée nationale couché sdraiato comme ni ñu koy waxee italien dañoo tëdd njaaxaan moo waral ñu jàpp Déthié Fall jàpp Mame Diarra jàpp Abdou Mbacké. Le président Moustapha Niasse n'a pas levé le plus petit doigt pour réclamer ses députés en pleine session loolu moo tax ma ni président Macky Sall dañoo war a xam ndax immunité parlementaire lan lay signifier au Sénégal.